بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لمن خاج فكيل بأجبن في وقتان الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مجمتي من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بدفق يوم بني دك بنغي بدي أجنا جار واي جار يب بلا بول عندما عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي يوم الجمعة 100 مرة جاء يوم القيامة ومعه نور لو قسم ذلك النور بين الخلائق كلهم لوسعهم. سيدنا علي كرم الله وجهه نينا صلى الله عليه وسلم وخنا julli ci moom bisub aljuma téeméeri yoon boo dekkee ëllëg jëm ci taxawaay ba di nga ànd ak leer goo xam ne buñ ko séddale woon mbooleem bindeef yi ñépp dinañ ci am. te xoolal li yàlla sunu borom sàkk ci ay mbindeef ni ñu toll. kon noonu la la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di gunge doon ak leer di la leeralal ci bés pénc ba. nettali nañu ne bés pénc ba dinañu xëcc jant bi ba mu jege bopp yi ba yuur yi di xet-xet bi mel ni cin luy bax. bu boobaa di nga gis ñu sonn lool ak mar am ñuy lab ci seenu ñaq ndax tàngoor. bu boobaa genn ker rekk moo fay am muy ker gu arash. sallallahu alayhi wa sallam wax ne: thalathatun yawma alqiyamati taxta dilli arshi allahi yawma la dilla illa dilluhu. qila man hum ya rasul allah? qala man farraja an makrubi ummati wa man axya sunnati wa man akthara alsalata alayya. mu ne bu yawmal qiyaama ñett daañu seelu ca kër gu arash bu tàngoor wa sonalee mbindeef yi te genn kër gudul kër gu arash nekk fa. ñu ne ko ñooñu ñu mu yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? mu ne ki nga xam ne sama xeet bi dañoo nekk ci njàqare mu génne leen ca. ñaareel ba mooy kiy dundal sama sunna. ñetteel ba mooy kii baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da nga bokk ca ñuy seelu ca seer gu arash bu bés penc ba ba tàngoor wa di waaja rey bindee fi. an Kaab bin al-Ahbar radiyallahu anhu qaal: awxa allahu ila Musa alayhi salaam: ya Musa, أتحب أن لا ينالك من عطش يوم القيامة؟ قال: إلهي نعم. قال: فأكثر الصلاة على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. جل منك كعب الأحبار رضي الله عنه منه سنبرم سبحانه وتعالى دفع وحي سيدنا موسى عليه السلام يقول: موسى ndax bëgg nga aw mar bañ laa sonal ëllëg yawmal qiyaam? sayyiduna Muusa alayhi salaam ne ko waaw waaw. subhanahu wa taala ne ko kon del julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. te bu leen fàtte ne sayyiduna Muusa alayhi salaam ak yónnante la. bu ko subhanahu wa taala ne boo bëggee mucc ca mar wu metti wa yawmal qiyaam jaare ko ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam
loolu day wone doole salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ak darajaam kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day taxa seelu ca keer ko arash day taxa mucc ca marwu tarwa mbindeef yi di nekk yowmal qiyaama fa salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam suñ borom da koy def jëf ju diis lool dencal la ko ci ay téere nettali nañu ne bu yowmal qiyaama ba ñuy peese jëf yi da nga gis jullit yoo xam ne buñ peesee seeni jëf seen jëf yu ñaaw day ëpp lool seen jëf yu rafet ñu tàmbalee tiit lool fa saasa am ay téere yu weex tàll yu bàyyi ko fa suñ borom wàcc tege fa jëf yu rafet ya féete bu ko defee nag seen jëf yu rafet dal di gën a diis léegi jëf yu ñaaw yi subhanahu wa taala ne leen téere yooyu mooy salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi ngeen daa def ñu dencaloon leen ko ba ngeen nekkee adduna noonu tamit la salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam doone ak leer bu lay leeralal siraat mooy pont bi ñu gàcc ci kaw jahannama te kenn mënu caa ñàkk jaar boo koy jéggi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina doon ak leer bu la koy leeralal ndax siraat dafa lëndëm këriis comme ni ñu koy waxee gën a sew caas gën a yëngu jaan sallallahu taala wa sallam moo wax ne as-salaatu alayya nuurun yawma al-qiyaamati inda zulmati as-siraati fa akthiruu min as-salaati alayya julli gi ngeen di julli ci man ak leer lay doon bu ngeen di jéggi siraat ak lëndamaay ba mu leeralal leen fi ngeen di jaar mu ne looloo tax ma digal leen ngeen di bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir mu nekk ak leer ëllëg gu leen di leeralal kaw siraat qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daata yawmin رأيت البارحة عجبا رجلا من أمتي يزحف على الصراط مرة ويحبو مرة ويخر مرة ويتعلق مرة فجاءته صلاته علي فأخذته بيده فأقامته على الصراط حتى جاوزه صلى الله تعالى عليه وسلم دفوخ بين بسنين بيد جسنا لييني dafa am benn waay ci sama xeet wi bu doon jéggi siraat waaye ci melawu metti la doon jéggee ndax léegi-léegi mu raam léegi-léegi mu rëcc daanu dal di jafanduwaat waaye ci biir jafe-jafe yooyu la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yëm daa def doon jëmm ju ñëw jàpp ca loxoom yëkkati ko wommat ko jéggil ko siraat kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu la lay xeetlee ci barab yu njàqare yooyu ci barab yu metti yooyu ci barab yooyu nga xam ne kenn du fa tal kenn boole ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di la rammul boppam ndax moo wax ne moom sallallahu taala alayhi wa sallam awla nnaasi bi yawma alqiyamati aktharuhum alayhi salaatan ki gën a yey ci man bu yowmal qiyaame mooy ki ëpp lu muy def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam an abi bakr radiyallahu anhu qaal سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول من صلى علي كنت شفيعه يوم القيامة سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نينا دقنا ينتبه صلى الله تعالى وسلم منان كجل من maanaam kuy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam maa koy rammul sama bopp yowm alqiyama sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax tamit ne man salla alayya xiina yusbihu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yowm alqiyamati boo xëyee julli ci moom fukki yoon boo gontee julli ci moom fukki yoon moo lay rammul boppam yowm alqiyama
sallallahu taala alayhi wa sallam nee na akthiruu min alsalati alayya fa inni ashfau lakum ala qadri dalik moom sallallahu alayhi wa sallam dañoo digal ni baril salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam ndax kenn ku ne ni nga ko barile ñu ne lay rammoo moo ko wax moom sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ne akthiruu alayya min alsalati yawma aljumuati fa inna salata ummati تعرض علي في كل يوم جمعة فمن كان أكثرهم علي صلاة كان أقربهم مني منزلا دانو ديغال مي باري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تبسي الجمعي ndax neena صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم جلد yi di def def nako ko won mom sallallahu alayhi wasallam aljuma ju jot june ku ci ëpplee nee na yaay gën a yey ci moom yaa koy gën a jege ci wàccuwaay moo tax cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi wax ne wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi mu ne baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral sayiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ramm la bu bés pénc ba bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral bu jéggee siraat ba noppi mën a naan ca dexug yonente bi sallallahu taala wa sallam sangu ca tamit ku ca naan dootoo mar ku ca sangu dootoo taq sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne la yaridanna alxawda aqwaamun laa acrifuhum illa bi kasrati alsalaati alayya mu ne bu yowmal qiyaamee moom sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy root ca dex ga ñoo xam ne bari giñ daa baril ni ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ki laa leen di xàmmee